alhamdulillahi rabbil alamin mbokk jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeele ci weeru koor gi nga xam ne tabaarakallaahu ñu ngi ci mujjantal bi ñu ñëwaat ak yéen di wéttalanteeg yéen rek ci jàjji xol yi xam ngeen ne weeru koor li ko tax a jóg dëgg mooy defar jukko yi defar xol yi moo tax ñu tuddee ko jàjji xol yi mi ngi jëm ci laylatul qadri yonti yàlla muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam dafa am lu mu waxoon sayyidatuna Aïcha dafa wax yonti yàlla muhammad ne ko yaa rasulallah in waafaqtu laylatal qadri fa ma aqulu mu ne ko yow sang bi suma dajeeg laylatul xadri lan laa war a wax loolu nag sayyidatuna Aïcha laaj yonent bi ñun ñëpp la ko laajal mbokk yi yonent bi ne ko xul yi na nga wax ne allahuma mooy bind bii ngeen gis ñu tegal leen ci écran bi allahuma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni muy yàlla yow de allahuma yow yàlla innaka naka yow afuwun ku bëgg jéllale nga waaw bu ma jéggale de jéllale boo xam ne lay jéggal ba jéllale tuhibbul afwa ku bëgg jéllale nga muy njéggal fa'fu anni yàlla nag ma jéggal yow yàlla waaye nag fa'fu anna moo gën a matale ndax boo ne fa'fu anna da ngay dugalaale sa njaboot mbokk yi ñaan bi nan koy ñaan ci bés bi ndax ñaan bi moo jóge ci yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïcha laajoon ko ko yonent bi wax ko ko beneen bi ci nekk mooy yonent yàlla muhammad dafa wax ne man qara'a suratal qadri u'tiya min al ajri kaman saama ramadana wa ahya laylatal qadri yonent yàlla muhammad wax na ne tamit képp koo xam ne jàng nga suratu xadri dinañ la jox yoolu ku woor weeru koor bi yëpp ñu nangul ko ko dundal tamit laylatul xadri kon di ko jàng ci bés bi it mbokk yi lu baax la lu waay mën a ñaan na ko ñaan ci bés bi ndax màggaayu bés bi xayrun min alfi shahri dañuy wax ne junni weer yoo jaamu yàlla moo ëpp doole fuuf junni weer yoo jaamu yàlla benn guddi laylatul xadri moo ko ëpp doole waxul ne dafa toll dañ ne xayrun mooy moo ko gën waaw moo tax ñiy wax ne dafa tolloo junni weer yoo jaamu yàlla déedéet daf ko ëpp xayrun mooy moo ko gën waaw am na nag ñu ko nattale ne dem na ba egg 83 ans et quelques mois waaw loolu nag tabaarakallaahu nga am ko yool ci guddi gi loo def ci yiw ñu defal la loolu kon mbokk yi nan ci góorgóorlu bu baax ci guddi laylatul qadri léegi nag laylatul qadri yonti yàlla Muhammad nag dafa wax ne rek mi ngi ci fan yu mujj yi ci weeru koor ci yu tóol yi moo tax mu ne iltamisuha fi ashril awaqir daf ne seet leen ko ci fan yu mujj yi mooy diggante 21 23 25 27 29 loolu la yonti yàlla Muhammad wax mooy fii awtaariha ci yu tóol yi moo tax ñii di ko def ci guddig 21 ñii di ko def ci guddig 23 ñii di ko def ci guddig 25 ñii di ko def ci guddig 27 ci lu ëpp am na ñuy def loolu ci mel ni tabarakallahu Sidi Hadji Malick di ay nitu yàlla ñoom danoo tànn fukki muy juróom ñaareelu fan ba tabarakallahu waaye nag kenn ku ci ne mbokk yi lu mu def bés bu mu jàpp rek rafetal njort ci bés ba mu jàpp comme yonent bi def ne nan ko làmb rek kon comme moo ne làmb leen ko kon kuy làmb ku ne sañ nga làmb ca la dal sa xel li am solo rek mooy yàlla nangul ko ci nangul rek mu dugal ci
ñeneen ñëpp waaye yontu yàlla Muhammad daal loolu la wax. ñu sukkandiku nag ci juróom-ñaareelu fan bi am na ci benn wax boo xam ne xam nga islaam moom xam nga guddi mooy njëkk a yuuliju layla fi nahaari, moo tax guddi mooy njëkk ñëw ci bëccëg. loolu moo tax du ko def ca guddi tabaarakallaahu ca guddi ga muy ci 27e jour ba tabaarakallaahu muy ca guddi ga lan koy def bu ko defee bëccëg ba door a ñëw yuuliju layla fi nahaari. moo tax ni weeru tubaab di doxee, tubaab bëccëg mooy njëkk ñëw ci guddi, waaye ñun guddi la ni njëkk am ci bëccëg. moo tax loolu mooy nax ñu bari, moo waral ñu naan la guddi àjjuma fekk yaa ngi ci jeudi. yaa ngi ci jeudi ci guddi, ñu ne la yaa ngi ci guddi àjjuma, parce que guddi àjjuma bi mooy door a ñëw, bëccëg bi door a ñëw. ñu bàyyi ci xel bu baax. Ubay ibnu Kaab dafa wax bu am solo. daf ne wallahi allazi laa ilaha illa huwa, daf ne waat naa ko ci yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu nuy jaamu ja di la jëriñ, ñàkk jaamu ja di la lor, illa huwa lu dul yàlla. mu ne innaha la fi ramadan, mu ne laylatul xadri de ci weeru koor la nekk. ndax dafa am ñu wax ne weeru koor fa tabarakallahu, dafa am ñoo xam ne dañu wax ne weeru koor maanaam laylatul xadri dana génn weeru koor, pour wax la ne rek werante yi nekk ci boroom xam-xam yi. moo tax mu ne waat naa ko ne ci weeru koor la, génn ko mi ngi ci biir. mu ne wallahi la aalamu ay laylatin hiya, mu ne man xam naa ban bés la. mu ne hiya laylatul lati amarana rasulullahi bi qiyaamihi, mu ne mooy guddi ga nga xam ne yonent bi moo nu digaloon pour ñu taxawee ko. hiya laylatu 27, mooy guddi 7e jour bi jàpp 27e jour bi. waaw maanaam 27 mooy 27e, maanaam guddi 27e jour bi. waaw tabaarakallaahu. mu ne nag bésuk laylatul xadri yaa ngi koy xam ci bés boobu bu jant bi génnee day weex tàll. nee na ceeñeer du ci am, maanaam lakke ba muy lakke wala doo ko yëg, du am ceeñeer, day ànd ak dal. waaw mu ne moom yonent bi ci 27e jour bi, guddi 27e jour la. moo tax ca guddi googu ñun calan koy def. yàlla na yàlla nag nangul ñëpp nag. am na ñu koy def 21, am na ñuy def 23, wax naa la 25, am na ñuy def 27, am na ñuy def 29. waaye dama la wax ne la yonent bi comme daf ne rek iltamisuha fi ashril awaaxir, seet leen ko ci fan yu mujj yi, fii awtaariha ci yu tooli. kon nag kenn ku ci ne la nga jàpp daal tamu dal sa xel nga ko def, nanga ko def te yàlla nangul la ko. loolu rek moo am solo. aadallahu alayna wa alaykum wa ala saa'iri ummati l islaamiya bi yumni wal xayri wal baraka wa taqaddum wa isdihaar wa raqaa'i fi zilli amni wa istiqraar kullu aamin wa antum bi xayr. yàlla na ko yàlla delloo si ci ñun, delloo ko ci yéen, delloo ko ci ummatul islam bi yëpp nag. yàlla defal nu ci mu ànd ak barke, moom weeru koor bi mu ànd ak yiw, ànd ak avancement, doon ci keruk sécurité ak dal bépp at. yàlla na yàlla defal leen jàmm, ñu fekkee koor gi at mu ne. seen mbokk Oustaz Socé Ndiaye la woon. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ci jullit saa yu la dalee yàlla ngay bëre